Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. كتابتي قبل لضبطه أفت حياتي عي المدحور علمني العليم علم الظاهرات مما يصاه وكفاني الكافرات لم ينهني عند الظهور المقلقات داخل لخمر أو دواء فاشقات يسرني الجميل عند المحلقات ما صانني عن جانب للمشركات هبات من كان إن واسعات قادا لكنكري رضا والصادعات مدا لي الأنوار إن الظلمات والظالمين من كفاني ضدمات سهادتي عند لا إله إلا الله لوحد عند ذوي الملاهي لم ينحني إن ذوي الأمور ووارد باق له أموري تحرني الله لدى أهل الكتاب من السقاوة ومن كل عتاب تحرني الله لدى أهل الكتاب من السقاوة ومن كل عتاب أكرمني عند سوي الإشراك من قاد لي إليه بالعدراك ناجيته بيا نصير يا ولي كفيتني عني عند الجولي ناجيته بيا نصير يا ولي كفيتني إبليس عند الجولي شكرا على ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله di jégalu bu baax a baax ndax sëñ Ousseynou moo ñu waxoon daaw ne ñu def ci waxtaan ren yi mu waxaat te wax nag day ñaari kàddu jayante ak mu waxtaanu maqduum ak waxante dëgg ñun nag yàlla dañoo nattoo mun ñoo wax waxtaanu maqduum mun ñoo waxtaanu jayante li nga xam ne moom lañ jàng ci texte yi sëriñ bi bind moom la ñuy waxtaane muy gudd muy gàtt da si njëkk ñu war a góorgóorlu lu baax sant Seexul Xadim ndax ku am ku mel ne Serigne Touba dafa am lu bëri la war Serigne Touba damay wax ne daf ci am dimension yu nekk dañ ko war a dépasser loolu nekkul loo xam ne dañu fa jaarloo wala dañu ko waxloo ñun lañ ñu defloo ak waxloo ñu ko mooy ñu jaamu yàlla subhanahu wa taala loolu moo waraloon Serigne bi ñëw jamono. da ngay gis ne sëñ Touba dafa présenté boppam présentation boobu bi ko sëriñ bi def boobu woote wut yoonu murit parce que njëkk fii mu gane jamono muy Mbàkke Bawol ci ginnaaw yoonu saxaar bi maam Mahar Mbàkke moo ko sanc ama sax tasit bàyyi fa taawam Amadou Farimata moom maam Balla ñoo bokk wajuru góor bokk ñoo wajuru jigéen mu bàyyi ko fa foofa la Sëriñ Tuubaa feeñu jamono gane fa jamono ci ama charan atum 1270 dëppoo ak 1852 ci rewaayam kon sëriñ bi bu nekk ko ne ku ñu jiiñ beneen baat bi bu bëgg la wax mun ko nappee jàpp ndax dañoo wax ne diirul xarnu la mu jaddidul meetul xaamisa di ñëw am na ñeenti xam ne fi jaar Abdul Omar xasali Safian ba ci moom mi mujj ñëw tombe ak mu jaddi yónni bi tuddoon wax ne kooku dana ma yéem lool te ci der bu ñuul lay feeñe waaye kooku yàlla da koy may bëgg rek pexe ci xartanam wax ci ay textes yu leer ak i tegtal Cheikh Omar Fouti Tall bind na ci ab téere ginnaaw bi ma doxee ba dem Makka yàlla xamal ko ne ki ngay seet Mbàkke Bawol lay feeñi dem Cheikh Omar Fouti yu dëpp ba agsi ci Mbàkke Bawol fi sëriñ bi feeñi jamono fa la ko mbir ma gën a wër mu am mu def ci gàttal ba sëriñ bu soobee sëriñ Mañang Koddu Mbow sëriñ Ahmadou Seynabou Mbàkke sama Mor Anta Sali ak sëriñ Bara Sadio Ba maamoo sëriñ Maodo Ba ñu nekk góobe ñoom ñooñu ñoo ko dalal te Cheikh Omar Fouti fekk kuy nelaw ndax keroog bi nga xamee ne Cheikh Omar Fouti daal xibale ko dana boo ëllëgee nit yàlla yi fi nekk
sëñ Baara Sadio la Mamadou Anta Sène indi ay gone ñu fekk si ko bi ñu ñëwee woolu ko ñaari gone yi ko wóosoo sëñ Baara bi jàkkaarloo deneen leen yéen de yéen a ngi jàng alxuraan ñu ne ko waaw mu ne ko lu wër la ndax yow mii xarafa alxuraan yaasin yi nga ko moo ngi nii ma jàkkaarloo ci sa dënn bon ñooñu àggoon ñun dañuy lay ko ci Tuubaa moom lañ def sa bopp moo tax ñu dikkee fii daa am ñaari baat may dégg moom la ñuy dindi indi Serigne Touba te da ngay dégg ñu naan la pour Serigne Touba doo dara wax jooju wërut mag ñi maam Alxaaji Maalik radiyallaahu anhu ñoom ñëpp dañoo liggéey seen liggéey des bon boo wëlbatee ko de ñooñu du ñu dara ak ku mën a doon daanu ko te yoon wi daanu samp ko xam-xam moo ko samp Serigne Touba nag la yàlla ma too ak ku mu mën a doon ak loo baax ak loo mën a liggéey Serigne Touba du sa morom ak koo mën a doon. sëñ Matar Sylla di sant bu baax kuréel bi njëkkoon a jàng xasida Serigne Touba yi njàng mi rafet na mokk na tam ji di mokk na macha allah alhamdulilah yal na yàlla dooli leen xel te bàyyi leen sax fan te yàlla guddal seen fan. Serigne bii doon waxtaan it ci ngëneeli Serigne Touba doy leen ci de xanaa moo bàyyi rek waaye bu buy ba suba it noo ngi doon déglu rek yal na yàlla it barkeel ko jërëjëf di sant sëriñ bi sant Kanji jóge njaareem ndax Ousseynou di sant yàlla ñëpp ndax it lii yombut nun ñi fi nekk ñëpp ay wayjuru Ousseynou lañu mu ñëw jiital nu ci woonu ci wàllu yàlla noo ko ci waran woo mu ñëw woonu ci kon nag alhamdulillah yal na yàlla guddal fanam lu mu defoon war na ko yokk lu mu defatul war na ko jéem a def ndax it wone yaayam wone baayam wone maamam wone ñu ne ñu wuy si ko kon nag sant yàlla dong lañu wax ñun ñi sax ci moom di gërëm ñëpp di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam te yàlla ba mu yàqule yàlla na ko seytaane teg yéen it gërëm nañ leen ndax gone gu ndaw mag bagga ay itteem te suba ba léegi nekk ci moom mën nañ ne kii gone la te fii sori na wala it ngeen toog seeni tool ñii dëkk ak moom nekk seeni tool jamono nawet la ngeen bàyyi ko ngir yàlla ak moom Xaadimu Rasuul moom nag amul fay ci mu leen wooyee moo am pay kooku moo tax ngeen ñëw xool leen ko ci moom parce que wolof def ne ndaw li bu ko xoolal ka ko yónni bu jàpp ndaw li jàppal ko yónni kon nag moom Serigne Touba la woote ñu wuyu ko ci Serigne Touba du moom yal na yàlla yëgale ñëpp ci Serigne Touba moom moo war a fay moom lii yal na Serigne Touba fay ñëpp ñun de kontaan nañ ndax ku sa doom wootee gis lu mel nii ñu gis ci lu mel nii te lépp yàlla tax te mën a ne woote ay ndagar wale mu woote ay lamb woote ay simbu ñu wuy su ko te defu ko ndax woote ci Serigne Touba kon nag alhamdulilah yal na ko yàlla fay yal na yàlla yokku ko ndax ñeneen ñu mel ni moom roy ci moom ba njaboot gi nekk nitu diine yal na yàlla dool leen jàmm dañu ne nañu gàttal ndax waxtu yu jot na ñu ngi leen di sant di leen gërëm yal na yàlla guddal seen fan ku ci jógee fa nga jógee fu ne yaa xam yal na la yàlla bindal tuyaaba dem ak dikk yal na la yàlla bindal tuyaaba abadan dem ak dikk sant nañ leen bu baax a baax a baax yal na yàlla faj seen aajo yal na yàlla faj seeni tawat yal na yàlla yokku leen yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla sutural leen yal na jàmm nekk ci yéen tam sax dàkk nag jërë ngeen jëf. maa ngi sant yàlla yonent bi Serigne Touba maa ngi sant ndax li tax ma ne maa ngi sant li ñu fi dajale mooy ci kenn waaw Serigne Touba dafa waxal ne damay liggéey kuy dem di bàkku nag dëppay bàkku yomb moom damay dem daal bàkku da ngeen ma sa sama bis bi may demee ci liggéey bi yàlla ak yonent bi kon bu ñëwee andi Serigne bu toll ni waroon koo sant mu waral ma ne maa ngi sant di sant kilifa yi ci dëkk bi yëpp jiital seen Matar mi nga xam ne moo fi nekkal ci la nekkal fi kër Daaru nekkal fi diwaan kon yàlla na fa doon gudd te wér ah jërë ngeen jëf sant nañ bu baax dëkk bi ak tund yi ñëpp ñëw ak Ousseynou mi nga xam ne yàlla dafa def fii moo jaare ci gone yëpp nag dañoo booloo mu daa ko def ñaari waaye ren ne ginnaaw gone dañ ko def fii naa andi ma am fii def ko fi kon loolu sagal nañ yàlla sagal nañ ñaari xam nañ ñaari am na fa cër waaye fii dafa am cër te bu defutoon nii am na ñu leen ñaar ñoom di nga xam ne Ousseynou toll te nag wane na boppam ñëpp ñëw nañu ngir Ousseynou màggale ko bis bii
na cant bi ak gone yi nekk ci dëkk bi ñëpp ñu fi ñëw ak ñu ñëw ñëpp seen loxo nga ca biir kon sant naa leen yal na yàlla guddal seen fan wéral seen cër jërë ngeen jëf yéen jigéen ñi la toogal ñëpp jërë ngeen jëf ak sëriñ si nga xam ne ñoo fi wax lu baax la jërë wax sëriñ ak suñu mbokk yi waa kër Thierno suñu kër Thierno Kandji maa ngi leen di sant di gërëm yàlla yàlla guddal seen fan ñëpp toolab yi bi la ñuy bay rek dañuy bay rek yàlla yàlla mbay mi nangu yàlla nangu ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki Njalab yëpp ak ñëpp ñu fi teew ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal ndax lii nga xam ne moom la waa dëkk bi dajale tey ci mbooloo ah sant yàlla rek moo ci war ndax mën nañ koo dajale ci mbooloo te meneen daje ba jëm feneen waaye daje boo xam ne bii ba nga fi nekkee ba léegi bañ fi toogee ba léegi kàddu yàlla rek nga fiy dégg yonent bi ak gaa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk suñ kanam ñoom lañ teg suñ kanam kon nag loolu loolu jar naa sant yàlla ndax ab jataay kat man léeg-léeg ma di ko wax ci waxtaan jataay boo xam ne bi seytaane mu amu foo place kon jar na di ko fekke di fa taatan lii nga xam ne moom li sëriñ bee doon waxtaane ak jàngkati xasida yii fi nekk ak kilifa yii nga xam ne dañoo jógee Njaaréem bokk ci waa ahlu Kandji te di ay sang sun borom boole leen ci ñu ñëw fii ngir jëmmi bis bi rek tax ñu bàyyi seen aajo ndax ci taw lañ ndox la ñu jaar di ñëw fii kon nga xam ne am nañ ci posture am nañ ci yéeneen waaye nag yàlla na leen yàlla fay yàlla mi tax ñi ko def yàlla na leen fay te itam yàlla kat bu la fayee boo ko lebalee ker guddi la lay fayee kon nag sant yàlla na ko yàlla defal mbokki Njalab yi nag ñoo ngi leen di sant muy waa dëkk bii ndax man mi nga xam ne ku ñàkk solo laa di koo xam ne kii dëkk ak ñoom fii am ñu ma fi mag am ñoo xam ne maa leen mag te ñu fab ma teg ma ci seen kanam ngir jëmmi yàlla kon mënuma leen a fay lu dul di leen sant te di leen ñaanal waxtu wi nag dafa xat moo tax ba kon kàddu yi du sori xanaa ñu jàng ay bay rek ñaanal ci mbooloo mi ñaanal ci suñu bopp yàlla na suñu borom taxawu àdduna ak alaxira li Sëriñ Tuubaa bëgg ci nun yàlla na ko am liñ bëgg Sëriñ Tuubaa yàlla na ko am Sëriñ Tuubaa li mu bëgg ci nun mooy nu jub nun itam li ñuy sàkk ci Sëriñ Tuubaa mooy àdduna ak alaxira rek yàlla na ko yàlla defal te fasal na ko ci bis bii defal ko ñëpp kon nag ñoo ngi sant ñëpp di leen ñaanal tawfiq àdduna ak jot axira wa ma tawfiqi illa billahi wa man yatawakkal allahi fa huwa hasbuhu wa man yattaqillaha yaj'al makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib barke borom Tuubaa kon bu ko dee def Njaaréem mu mujj mu andi ko Njalab fi mu juddoo wan ni fii la juddoo fii la léppam nekk kon dañ ko war a sant yàlla ñu ngi ci boole itam nga xam dañ koo fekke di ko ñaanal fan nu gudd ak wér-gu-yaram ak ay waajuram yëpp di wax ni Kuuré gi ak Ngaajuwal gi benn lañ ñooy tuddoon tey doom ay doom yu bare yu jógee Ngaajuwal ñu ngi fi juddoo Kuuré ñi ngi fii ñuy tuddoon tey doom leen daal lañ defal jëlante waaye lu ne lu fi nekk lu ne ñoom ñoo koy bokk kon maa ngi sant yàlla bu baax di leen sant di nuyu suñu sang yi teew di nuyu suñu mataar bi ak ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen ñaanal yàlla fan gudd wér-gu-yaram ak mujj gu rafet yàlla may ñëpp gudd fan ak wér-gu-yaram mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jàng fi ay xasida wante mu gont moom sëñ Abdul Xafoor dafa ne waxtaan wu mucc ayib nga xam ne waxtaan woowu daanaka mënatuñoo wax lu jëm ci sëñ bi lu raw lim ci wax te ñuy bàyyi xel ci ne ay kilifa yu ñu gën a xam sëñ bi bu baax ñoo fi nekk kon du ñu mën a guddal waaye dañuy xam ne rek ni ko ñëpp waxee bés bi bésu cant la suñ borom nag cant rek la digal ab jaamam mu di ko sant ndax moom suñ borom moo njëkk a sant boppam alhamdulillahi fatiri samawati wal ard dafa sant boppam moom suñ borom subhanahu wa taala waaye digal jaam ñu di ko sant qul alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi alladina istafa waaye sant jaam bi itam mu sant morom jaamu man la yaskuri naasa la yaskuri llaha waaye moom it mu sant li nga xamante ne bi mooy jaam bi moom suñu borom faskuruni askurkum washkuruni wala takfuruni kon
liñ naan mboolem xaaji cant yi ñeel na suñu borom subhanahu wa taala mooy loolu sant na boppam digal jaam ñi di ko sant mu wëlbatu ko santaat jaam ñi ndax nee na ku ma sant ma sant la ku ma fàttali ko ma fàttali ko la waaye digal jaam ñi mu sant moroomum jaamam bu ko defalee lu jarub cant kon bés bi di bésu cant Sëriñ Tuubaa woote ci ñu santale ko borom bi subhanahu wa taala ngir liggéey bu mu liggéey woon ba dil si waat moo tax mu ne xarajtu yawma sabt saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar xarajtu min dóori wal bunyaani li xidmatil muxtaari fil jinaani man sannani xayra qadimil Mustafa fa inni axdimuhu bi Mustafa génn nga mu génnoon di liggéeyali yàlla jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem nga lay santulu di woote ku ko ca santale nekkul dellu si nga xam ne ci la xiiwal yi ñëwaale ak mbégte mi ak liggéey bu mu liggéeyoon ba am ndam ci liggéeyal yonent bi ngir am ngërëm suñu borom subhanahu wa taala bés boobu mu demoon tàmbalee ko liggéey bu metti tukki mu metti jafe-jafe yu metti moom la wax ñu sant la ko borom bi subhanahu wa taala teg ko ci bil ibada wal xidma teg ko ci jaamu yàlla ak bernde bu ne ibada nag mooy lay jiitu ci bés bi kenn ku ne nga sàmmoon teg sa borom la la war ci moom ci jaamu njàngum alquran mi njàngum xasida askar yi lépp ci ibaada lay delluwaat kon bis bi loolu la ci woote léegi ñu am xiru bu weer yi feeñee ñu tàmbali ko ba ba ñu àgg ci yoor yooru bis ba nga xam ne moom la génnoon wuti liggéey boobule ñu bàyyiwaat xel ci daje bi ne mbumbaayum kese taxutoon sëñ bi di ko woote waaye ku fi teewlu taatan mën a am loo yóbbaale ba déwén ak jàmm bu ko defee ginnaaw jaamu yàlla gi ak la ci aju ci njàngum alquran ak dikkar ak njàngum xasida ak lépp lu ci waay mën a wax ci làmmeñam ci lu baax berne ci la bokk mooy yi ñuy def nii sëñ bi ne xeebu ci li dalee ci ginaar ba ci gëléem lu ci waay am rek defal ko ci itam ci dimbale ko ci cant bu mu jàpp ne loot na ci sant ko suñu borom ci la bokk moo tax ñu ci defar café yi gâteau yi di ci def ay fruits ak xeeti ñam yu nekk ngir mooy ibaada ak xidma waaye mooy at-taawun alal birri wa taqwa ñuy dimbalante itam ci suñu kéemtalaay kàttan nu ko mën a teg ko ci ni ko yàlla diglee. bismillahi rahmani rahim sana ilahi bil munajati wa خسرتي فاخت خسرتي فاخت خسرتي فاخت فاخت خزائر الكرام فخزائر الكرام ولتقود أبرر خير المرام ولتقود أبرر خير المرام هديتي مخجلة كل ملك كان مناسا وأخزاق الملك ما تواجه نسأل الله ليبلا إله ليبلا
الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر mbokk yu tedd yi mbokk yu sell yi gannaaw ba ñu musloo ci seytaane tàmbalee suñuy kàddu ci bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu ci kàddu bi gën a sell bi gën a tedd day wëli si nuyoo yëpp ñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ko noonu dañuy jël suñuy nuyoo foofu ko teg ko ci kilifa yi ñu fekk si jotaay bi muy borom dëkk bi di imaam ci dëkk bi ñun ci lislaam fu ñu dem rek imaam mooy suñu njiit kon imaam ñu ngi lay nuyu di la siyaar ko noonu kilifa yi fi nokki ñun xamul seen tur ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di bopp suñuy nuyoo ak suñuy siyaar di ko teg ci kilifa bi muy Serigne As Kanje di suñu mag di suñu lépp ak rakam di Serigne Mamadou Kanje ak ñi mu àndal ñëpp sëñ Idrissa ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax sëñ Mor ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar sëñ Gan ñu ngi siyaar bu baax a baax sëñ Baye sax mi moom daanaka moom mooy man maay moom ndax ñoo bokk fële CSR ñu doon jàmbaar lool ci penc moom tamit ñu koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax a baax di rafetlu say tànk fii bu baax a baax a baax ak di wax sëñ As xëy na boo fi nekkee sax waruñoo yëkkati kàddu waaw ndax say kàddu mën naa yëkkati suñuy kàddu yóbbu suñuy kàddu lépp benn la waaw ñaari kër yi moom daanaka dañoo judd fekk kóllëre googu muy kër maam Thierno Kane ak kër Cheikh Modou Bari Sow ndax jëlee naa ci sama waajur moo ma wax mu ne suñ màggal gee bu musaana jot sama maam Serigne Mamadou Kane fa lay yendu bis bi yëpp fa la koy def waaye bu ñëwee du feeñ sax ndax woyof bi mu woyof mais nag bu ñëwee ma nga ca bërëb ya toog di jàng alquran kon kóllëre googu yàgg na ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax ah ñëw gii ñu ñëw fii nag dara waralu ko lu dul ci ndigalu kilifa rek muy suñu waajur ndax sëñ Ousseynou mi kat daa doon kenn ka nga xam ne jàmbaar la lool ci liggéey bee muy liggéey ca CSM ndax jàppale na ko bu baax ndax dëkk fa doxandéem na ko liggéey rek moo ko fa indi mënoon na ne fii dama ñëw biir liggéey rek def ni nit ñi di def waaye lan def mooy ba mu njëkkee ñëw di leen xamal ne ko am kilifa la waaw ba mu njëkkee ñëw li mu def mooy ñëw ba ci sëñ bi ne ko ci sa njaboot laa bokk dénk boppam sëriñ bi
lu muy def wala mu ciy def dara dina ñëw ba ci sëriñ bi sàkku ci ndigal sëriñ bi ñaanal ko andi teeg moom bis bii sëñ bi sax ak ci doon ñëw koy tey moo naroon a ñëw waaye man maa ko dogal gàll ndax ndox maa ngi taw te mag la te jamono jii la jóge ci voyage yàggu te ñëw ma ne ko toogal ma demal la rek bu ma demee rek benn la suñu sëriñ bu bis bi jotee màggal bi xéewalam yëpp la koy indi di ko teewal foofu di leen xamal ne jàmbaar la ci lislaam lay dëgg tànkam bi waxtu julli bu jotee bëri na waxtu yëpp ci suñ jumaa jee la koy julli ba waxtu fajar sax bu ko jot di may day ñëw dama koy damay gis mu nit ci saata bi di julli kon ñu ngi leen di xamal ne jullit la akkan di murit saadix nag waaye nag murit googu mu nekk yamalewu ko da koo booleeg am wëllëre ñëpp ndax ku fi gis sëñ As mi xam ne kon mu ngi dox diggante ñaari kër yi ndax damay faral dégg nit ñi naan murit ak tijaan déedéet loolu amul ñun ñëpp benn lañ te mag ñu baax yi bañ fi nekk dañoo rafetal di ànd ku déglu seen ci sa ñoom ñaar daan nañ doxalante bu baax a baax a baax kon nag ak réer rek moo fi nekk nit ñi di xàjjale daan lii waaye loolu amul dañ dañoo mëneewul wax nag waaye sëñ Habib li fi wax rek doy na sëkk di leen xamal ne sëñ Ousseynou bi sant nañ ko gërëm nañ ko waaw bés bi nag xat na lool ci ñun waaye fu mu mën di nekk ñun dañ ko koy wuyu si waaw du dara nag ak pastéefam rek moo ko ko may ndax ñu doxalee jàpp nañu yëg nañu waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax moo xam yéeni bu bëgg fii yàlla suñu borom mottali lépp ak Seexul Xadim yàlla na jëm kaw yàlla na jëm kanam ak Seexul Xadim Ousseynou buñ ko xamee yàlla ngañ mi toog la ndax it ci conférence wa ngañ doon def ca seeseen tabarakallahu ca fañ ko doon defee fa la ubbi bitik yàlla dogal ci conférence boobee lañ fasanti woon kóllëre yàlla dogal it safar gim njëkk a samp foofu ñun ñii ñoo ko njëkk a taxawee ñu ànd ko woon nag sëñ Ahmadou Gueye mii tabarakallahu mu doon lu yàgg boobu ba léegi mën naa wax ne mat na juróom-ñetti at te loolu lu yàgg la te yenent bi ne woon na maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillahi inqataa wan fasal loolu nag moo waral suñu teewaay ndax it du temps bee ñu ko may wala yitte yi waaye Ousseynou da di nit ku baax loo dégg lu baax lu ne loxoom a nga ca loo dégg lu baax lu ne kaddu Ousseynou nga ca waxam bari wut waaye njëriñam bari lool kaddoom néew buñ ne njëriñ nag borom xel mu gàtt toujours fam jëmale wax ja mooy xaalis te sama baay nee na li gën a néew ci li ñuy jëriñoo mooy xaalis te yëgoo ne Ahmadou xaalis feeg mu ngi ci sa poos mënu ko laa jëriñ pour mu mën laa jëriñ faaw mu génn ci sa poos nga génne ko daal di joxe moom nag da di nit ku baax yàlla dafa dogal oto bii ma mujjee am mooy sama juróomeelu oto xawma ñeenteelu oto waaye yàlla dogal ne Ousseynou fu mu xamee ne yëgee ne am naa oto moom moo ci njëkk a participer mooy njëkk a joxe ne ma def ci lii ci gasoil loolu nag tabarakallahu ak tab la te yeneen bi nee na foo gis ku tabe dana dem aljana moom nag alalam du ko booleeg dara tabarakallahu muy nit ku baax léeg-léeg sax damay daw bitigam yàlla xam na ne léeg-léeg ma di fa jaar course yu baree bari waaye jërëjëf yàlla na yàlla barke du ma fa jaar ndax xam naa ne bu ma fa jaaree mu yëkkati alalam jox ma sa gàmmu mawlud bu jot ñun ñii di tagg yeneen bi mu yëkkati alalam jox ñu moo xam dàll wala mbaxana ba parfum ñu ngi ñaan yàlla nag lépp lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén lu ko ëpp ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni dañoo wax safar oustaz kon tey wax na ko di nuyu sëñ Abdou Khafour Gaye waxtaan wu am solo yu mu fi def yàlla na ko yàlla fay buñ ne safar nag jërëjëf Ndiaye mooy pour préparer màggal nag du Serigne Touba la ñuy màggal waaye dafay sant yàlla bu dee màggal ci safar ji lañ war a màggalee Serigne Touba ndax moom bu fekkoon ne jihaad la ñu teg kub moom jël na ko man maa ko wax bu fekkoon ne jihaad la dem na ba gañe guerre boobu moom Serigne Touba ñu ne ko kub bi yaa ko moom ndax dafa wuutu ñëpp ci guerre boobu nee na ku mel ni yeneen bi ci mbind ci taar ci rafet nee na ku mel ni moom dootul am xoolal Sayyidatuna Aïcha nee na damay ñëw jamonoy tàkkusaani suuf ma jékki-jékki puso bi rot daal di wadd ci suuf si may wër ba yàgg Aïcha nee na gisuma puso bi
nee na may wër di wër ba gannaaw timis mënumaa gis puso bi Aïcha nee na ma jël di niitu di wër ba sonn mënumaa gis puso bi Aïcha nee na Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëlmal jàkka ja gee ñëw ci kër gi teg tànkam ci buntu kër gi ba mu tegee tànkam ci buntu kër gi leer xati ci jëbi rasulullah yi moo ne tay ci puso bi day leer xati Aïcha nee na ma yenu puso bi jàkkaarloog rasulullah yi ak taar ba ma xool ko commencé koo wëy Aïcha ngi naan rasulullah yi wa ahsin minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam tarid nisaahu xuliqta mubarraan min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tashaaw ngeen ne yow yéen ci yàlla Muhammad ni nga taaru bët dootul gis ku mel ne rasulullah yi yow yonent bi ni nga màggee jigéen dootul jur ku mel ni rasulullah yi Aïcha ne yow yéen ci yàlla Muhammad yàlla la bind ci taar dañal la ci mboolem loo xam ne mbaax la yow rasulullah moo tax lu yàlla bind yaa ci gën moo tax Sëriñ Tuubaa ne Muhammadul Muxtaar la xalqa mislahu waay Muhammadul Muxtaar la xalqa mislahu عليه سلام من له الامر كلكم محمد مثال ولم ياتي سرين توبانكم اللي يجرى محمد وتنيو فيه امام دار ابدا لا ياتي وين واجل كان سوبل سيدنا محمد فتسول النبي رسول الله مثال ولم ياتي ابي تولي فسوف سرين توبانكم اللي يجرى محمد وتنيو امام دار ابدا لا ياتي سرين توبانك ci jamono yi wees ak yi bëgg ñëw te ñëwagul ku mel ni rasulullah dootul am ثبت أن ربنا لم يريد سغل لنا سما برو مسلم بالنور ولا يريد وفي النور لكير انت بسرين تبانينا دوتل أمتي جمانو لم يكن نينا مسل جور فرمزا محمدين نينا بندي جيجي مسل جور كمين رسول الله سرين نباب نسيت كمين ينشاء محمد دوتل أمتي الإسلام والقرآن سيدو خليل مانجي لي نيو دلتي يا سرين تبانينا ينشاء محمد دوتل الإسلام براسي في الكبر وبالنشئة لكل زمان واجو في ديكم أمباخ رسول الله كجوه باخ يكون بالشعر والباكر من أنا موي أمتي لنبطوب لفين من كو خمني أولي في كل زمان كتوب رسول الله كي بكو جمال سرين توباني نغا خمني مجوبا خدمة وعملوه بأسباب لجل يمتي على محمد موتقامو بن أيب من خادم خامة وشغر لجل يمتي على محمد مومجرون جبك سلمان خادم لبعض كل مسائزة وكي ما ngay bëgg tëj na jëpp def ni ma magal yent yàlla Muhammad lii baana dama bëgg a jàkkaarloog waa Touba Njalab suñu jigéen ñi ngeen def ni ma joobe rasulullah lii baana man fi ñaan képp ku fi jigéen ngeen fekk ko suba tànk bi réer ma joobe rasulullah lii baana maa ngi ñaan ku sopp doomi Maam Jaara Jaag Maam Mor Anta Sali soppe rasulullah ba bàyyi Fatima ak Rokhaya Zeynab Umu Kalsum bàyyi Rokhaya bàyyi Xaasim ak Ibrahima ñeen jug taxaw fettasu ba tànt bi riir ba waa Njalab yëg ne tey rasulullah bi ci Njalab ma joobe Seydina Muhammad moomu nga xam ne mooy Muhammadun asraful a'rabi wal ajami Muhammadun xayru man yamshi ala qadami Muhammadun basitun ma'rufi jami'uhu Muhammadun lam yazal nurun min al-qidami moom la yàlla xool ne ko Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum tarehum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwanan simehum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fi linjil kathar in akhraja sab'a fa adarahu fahtallata fatare ala tuqihi yu'jibu durra'a liyakhita bihim alkuffara wa'ada allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran aziman jóg leen taxaw ngeen fettesu bu leen tàyyi ñu toog rasulullah xayru xadim bàyyi basak baara doomi Maam Jaara Ja bàyyi Cheikh Sadou Mbacké sëriñu Maam Cheikh Ibra Fall baabul muridina wal muridaat mooy lu Sëriñ Tuubaa wax xanaa waa Njalab nekkuñu fi def leen Sëriñ Tuubaa nee na leer na ma bir na ma man Xaadim كون مصطفى رئيسا لبانا
ay moo dema dégg libaana Sëriñ Tuuba ne ma bir na ma libaana aw leen ci lii moo doon waajal xanaa bëggu leen Rasulullah ak sama baay yi def leen ni ma jóg Rasulullah إن في خلق السماوات وفي الأرض إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما باطلا سبحانك ربنا إنك من تدخل النار فقد أحسنته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن نؤمن بربكم آمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقطع عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار بن من خادم ينتي الله محمد moo gën a kawe min dee fi moo kulli man fuddilu usa Serigne Touba ne ku la gën da la gën kilifa te man Rasulullah mooy sama kilifa ay waay dégg leen li kii di wax neex na xanaa neexu leen def leen ni xul xadama Serigne Touba nee na ay dëggoom jël na ko teg ko ci mbooleem kuy mbindeef mbooleem kuy yeneen tu féete la kaw moom Serigne Touba nee na ku topp yeneen tri Muhammad la ba ci ëttu yàlla yéen ko am sang moom Rasulullah moom yeneen bi mooy borom laissez-passer bis bi yàlla ñaan du ma seen borom Serigne Touba nee na ba boobaa yéen Yàlla Muhammad mooy la mu mbindeef Serigne Touba ne yàlla Rasulullah la dee Serigne Touba ne yéen Yàlla Muhammad la yàlla yóbbu Serigne Touba ne Rasulullah mooy xaritu yàlla Serigne Touba ne yàlla moo jiitu Rasulullah moo jiitu Serigne Touba ne yàlla yéen Yàlla Muhammad mu di tekkal ba wóor ba Serigne Touba ne la woon ak taar yàlla jëjël na ca doomi Abdoulaye Diak Amina Serigne Touba ne lu dul ak mag yàlla dëggal na ca Rasulullah zaaka malaazu llati arju najaata bihi moom laa def muy sama wéeruwaay moom Rasulullah dunya wa adduna ak alaxira aw ma kenn ku may yaakaar ku dul Rasulullah wala shiqa jismi an ziyaratihi li tax ziyaare jiw Rasulullah jaar Makka dem Madinatul Munawwara nee na moom laa doon liggéey ba am gàllankoor yaa lisani la kal qalbi sawa Serigne Touba nee na doo ma ziyaare Rasulullah waaye xool beeg làmmiñ bi duñ jug ci ziyaare Rasulullah li wajhillahi ana sopp Rasulullah d'accord Serigne Touba nee na war lu naa ci sama borom sax ane bu jëm dinaa tag Rasulullah yasinin kulla amin yawma yuxtaar moo tax ñun waa Njaareem am nañ chance ñaan googu fii ci Njaareem la ko yàlla nangu mustahsinan kulla amin yawma yuxtaar boor dee ma bàyyi xel ci li may wax nga di ma déglu boor mustahsinan kulla amin yawma yuxtaar moo tax moo leen ko dëkk Njaareem am na chance ñaan googu yàlla ko nangu Njaareem yëkkal taw bu Serigne Modou Moustapha nee na damaa dugg si néeg bi gis sama baay toog ci piliyaan ba jàkkaarloo penku moor Serigne Modou Moustapha nee na maa ngi gis sama baay mu yore kayit gu weex bu am mbind mu ñuul pour yéen waa Njalam ngeen xam ne moom Serigne Touba nee na mu ngi ñaan yàlla sax année bu jot mu tagg Rasulullah fii ci Njaareem la ko yàlla nangoo Serigne Modou Moustapha nee na bi ma yëkkati
كيف ما نجي السما باي بنجا كتب الله تبارك وتعالى أن بيت الله الحرام ترفع الملائكة إلى توبة من كل عام يوم يقال يلوى جلبني إلى توبة يلا نجي مقل جي بارك رسول الله إلى توبة يوم يقال من توبة إلى توبة ورقد من مستغفرين وغلق إلى توبة إلى توبة يلا مقل جي درجة رسول الله من كل عام يوم يقال عافية يلا يلا فك أجري mu ne ndeke yoo fas yi ñuy dawal naan ngeen ko bawul da ngeen gars yi léegi dem ne ay bu ñu demee dañ naan wala leen du tax ngeen génn ci de yàlla faj aajo yi loolu laay bañ mu daal ma wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.